asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki taalibe bi walillahi yi fi teew yëpp ak ñi nga xam ne am nañ yéene teew waaye tolluwaaye jamono tax ba mënuñoo teew, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaara di leen ndokkeel ci bés bu màgg bu barkeel bii. yi jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi sunu kilifa gii toog di Sayxina Sëriñ Mbàkke Abdullahi ko sell ki, yàlla nga demee suñ boom sax ci moom ba faw di ñaan suñ boom gën ko fee yàggal te ko ak wér. liggéey bii mu liggéey Sayxina al Xadiimi ci nun jaam ñëpp yàlla na suñ boom dolli ko ci ay ndam yu gën a màgg te gën a kawe, ànd ak i barke ànd ak i ngërëm yi sax ba faw te ñu ànd kook moom ànd wu muy bége di ko ndamoo àddina ak àllaaxira. liggéey bii nga xam ne nag joxoon nañu ndigal ñu jottali leen ko, muy fexe ba dajale addiya joo xam ne danañ ko jébbal mu jébbal ko Seex Muhammadul Muntaxa ngir mu jëm ci liggéeyub Sayxina al Xadiim bii di jumaay Tuubaa, di loo xam ne ku ne xam na li ci sëñ bi dige ak nim ko fonke woon ak nim ko yitteele woon, loo xam ne moom lañ mas a gis lu muy santaane ba du ca tudd sax aw sas, ndax ca cosaan la ba mu koy woote dañ woon murit bu ne na joxe 20 dërëm ak juróom-ñett, te boobu bopp murit bu ne la waxoon ku ne yaag sa waa kër. dañ xool jamono jooja jëm tombeeloon booba ni ab dërëm rek jafe, kon bu ca laajee loola kon mooy kon liggéey bu màgg la, liggéey bu kawe la, liggéey bu tedd la fa suñ borom. kon nag loolee Sëriñ Tuubaa bëggaloon murid ya ba tax mu santoon loon lee loolu lañu sëriñ bi bëggal ba tax mu sant ñu lii. loolu itam wax dëgg yàlla bi mu ko waxee léegi weer sax bu mu ko matee ca lay toll wala mu manqué, waaye ñun ñëpp wane nañ ci pas-pas wane nañ ci pëstéef ba diggante bi li muy gàtt dajale nañ fi lu toll ci fanweeri million. loolu nag pas-pas la ak pëstéef ak dogu, loolu nag sëñ bi gis na ko te xam na ko, mi ngi leen ciy sant yéen ñëpp di leen ci gërëm di leen ci ñaanal suñ borom tàbbal leen ca ñaan nga Sëriñ Tuubaa waxoon ne waxfir li man banaw binaaha rafi' waxfir li man amarahum bihi jamii. yéen ñëpp ngeen tàbbi foofee ak képp ko ànd ak yéen liggéey bi ak mbokk taay muridullaahi yëpp. loolu nag alhamdulilah ñi ngi sant nag bu baax di ko sant, ndax lii lépp bu fekkee ne jéem nañ ko ba agsi fii ci ndimbalam ak barkeem rek la. li may faral di wax rek suñ borom moom amul jamono ju xat, xamul tolluwaayu jamono, pas-pas la xam ak pëstéef. ku sa pas-pas mat sa pëstéef mat lépp loo dogu ngir liggéeyal ko suñ borom, ndimbalu suñ borom ak barkeb sayxu bi nga àndal ñoo la cay gàttandu defal la ca lu dal sa xel sedd sa xol kawe sa njort. loolu nag gis nañ ko ci liggéey bi baax sëriñ bi, kon cant yëpp day delluwaat ci yow rek. li ci gën a tee neex nag te gën a tee dal xel gën a tee sedd xol moom nee na far moom nii la ko bëggee woon, lim bii la soxla woon te suñ borom defal nañu ko nag. kon alhamdulilahi rabbil alamin. barke yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér lool te ndam yi gën a yokk ànd ak barke ngërëm yi, barkeb Sayxina al Xadiim yi, barkeb ku sell Sëñ Mbàkke Abdullahi. wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. takfi al-muriida azan min al-mariidi wa anwaa al-quraa